بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها jamais do gis ci nas qur'an yi surtout nas shar'i bo xamni nek na nasan kamilan amul parce que zaman bi muy andal war ko interpréter nekul zaman kamil toujours zaman naqis lay nek lolou mo jara xamé motax seen gor gui kenn xamul lu mu don cheikh ahmed tijani munima musaf man koy waxtan ak cheikh ahmed tijani turondom bile musaf munima fi nit ñey daano moy ma farlatna fil kitabi munima waxul ma farlatna fil qur'ani c'est ça ما فرطنا في الكتاب من شيء من ما بما في الكتاب من قرآن وفرقان تيري بي نياري كوتي لا كوتي قرآن اك كوتي فرقان فرقان بوبو موم لا قدوسيات يي دي كونترولي كوتي قرآن بي موم لا جامعيات يي دي كونترولي موتاخ شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فوف لا افير بي نيك موتاخ bat bi mu tudon ci mémoire ak culture parce que dama ko laaj mom cheikh ahmed tijani différence bi am ci ñaari waxin yi nazalahu ar-ruh al-amin ala qalbik bi lisan arabiy mubin nuñ koy dégg ak wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina parce que balé manis nuko dégg parce que jibril jël na wahyu bi ñew incorporer ko ci bir conscience yonent bi koku manis nako xam parce que koku moy côté qur'an bi mais côté furqan bi xamul koku yonu jibril newu ci yalla ak yonenti bi rek la moy wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina mani gor gi nak ruhan bobo munima moy am waji xawma nak ndax yeen xam ngeen am waji wala det awar ngeen ko man xam moy fm yi ngeen yor ondu yi ngi koy jappé ondu courte ak ondu moyenne voilà al qur'an dafa am mémoire bopam mais aussi al qur'an dafa am genre li ñu tuddé télépathie lu yémel fi lay fi ngay xamé ni al qur'an du texte kessé kessé moy lolu moy télépathie bi bokoy jang dana def télépathie ba xam sa kafu mu tollu mu orienter le ci deg bi tollo ka bi lolu yi wa kadhalika awhayna ilayka ruham min amri kune ak degré ba nga ci am dama tok aljuma balé passé
bima ligéyé ba xawa saturé touti ma def pause bima défé pause di def touti doxantou dem dellu ci di xolalé douso geejji di gemé interpréter am waj yoyu moma wax monde onde moyenne yek onde courte yek yo mel nonu ma ci xalat bima noppé bay bëgg reprendre sama liguey ba dugg ci ñew ci bé vitré bi ma seen ben yo mu nek yo bu mat mané di dem dugg ci bir nek bi jël pompe insecticide bi dem ci ci yo bi bima ñëwé ba dandu ko 1 mètre mu melni sama conscience dafa dello ci lima déggone gor gui wax ko ci gamu ci wawal wax ni yalla ki jël bakkanu nit ki ak ki jël bakkanu yobbi ño yam ci mom parce que bakkan bakkan rek la mania da di wagne ko wat jël insecticide bi ñew dello ko place am yo ko dello place am ba nopi ñew di reprendre sama liguey da di ubbi téré bi da di yem ci inna allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma بعوضة فما فوقها خاونا ما الدف مسو ما جيس مكلو ملنون ما أفير بي نيكو الفوف مو دي نجانج ماما جا أم مو يسونو بروم لي تحمو وحني إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها باسكو بوبو موغي واخك وا مكة فينيو تولو لاي واخك نيوم مي نديكتي فيمو ديفاني في لا نيو تولو صاح نديكتي تولو نيو فا نكا لا نيو واخ آيه بي يو جيك يي سي لا يخلق ذبابا اك مثل العنكبوت اتخذت بيتا نيري wa makka di re yonent bi di re yalla nan ko way sa yalla ji dal mit di wacc ti re amul yu muy cité ludul ay jargoñ amul lu muy cité ludul ay weñ amul lu muy cité ludul ay yo xana amul lu mu jox nit ni mi fekk na li ñuy jang ci arab yépp li aya bi bëgg wax déggu إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها ديكتي يالا داف لين دي واني نيكتي يو بو خيفي لي دوندو بو سوري دي رواتينا بو فكيني داف سوري تي ديريت سيرتو ديريتو نيت باسكو ديريتو نيت mo upp doole deretu yo fukki yon motax bu ci gele bu sour rek fatu yalla nak di len wax nak ni nonu sour gogu di reye yo yenit bu ngeen souré ci sen aduna nonu la len di alagé kon bu ngeen beugé jariño sen aduna fokk ngeen xif comme yo bobu fay bu ngeen reggé rek aluko loloy tax
ci lolu sunu borom indi ci yo bu reggé fatu rawatina ci deretu nit parce que ni deret ji uppe dole bosam lolu tax ñu dem ba scientifique yi gis ni ndekete jigen bu seyé jëkër bu nga xamné deretam mo upp dole deretu jigen bi bu yalla dogalé ñu am grossesse bu yalla deful sutura toujours jigen bi debium yépp ay fausse couche lay am parce que li ñaari deret yi tollawul moy tax té yoy yépp lu mat di nat la waaw ndax comme ñu ngi sét ay groupe sanguin di sét lu tollok lu tollawul yoy yépp yalla daf koy duggal ci bir mantiqam lolo tax xam nga dafa am ben goor bu sey ak ben jigen biñu seyé ba ay wèr yu néw soxna ci ëmb bi soxna ci ëmbé ñu laaj jëkër ci ni ko sa soxna dé dafa ëmb mu né waaw ñu ni ko lutax juroom ñenti wéra lutax juroom ñenti wéra mu wax baat bo xamni ñu yore daayira yek ñu yore tariqa yek ñu yore responsabilité yépp war nañ ci jël réfléchir ci lutax juroom ñenti wèr muni avant on pensait sans lui et maintenant on pense pour lui et ultérieurement on va penser avec lui sans pour avec wax bi yépp fofu la nek gis nga aduna bi ñi nga xamni ño fi jël doole jox ko seen bop échec yi ñu am yépp moy ñak nat ñetti baat yo sans pour ak avec xam kañ nga wara xalaat ak kañ nga wara def te do ci bolé ñeneen xamit kañ nga wara xalaat ak kañ nga wara def te defo pour sa bop da ngay def pour ñom agit xam kañ nga wara xalaat ak kañ nga wara def te boy xalaat ak boy def nga bokku ko ñom ñi nga ko sekkal chaque chose en son temps mais lolu mo poser problème ci aduna bi modi tenir ñu compte ci ñetté baat yoy waaw